salaamaaleykum sama gars yi ñu leen di nuyu di leen ziar di am mbégte dajewaat ak yéen tey ci beneen vidéo nar a wax ci jongante tey bi Sénégal am ndam ñaari bal ci dara ci kanamu Guinée Bissau ñu kontaan ci bu baax a baax waaye nag ci ñëw joxe suñu xalaat li nga xam ne jàng nañ ko sa jongante bi tegal leen ko yéen tamit ngeen joxe suñu xalaat ci commentaire yi waaye bu leen fàttee yéen ñi abonné ko ngeen abonné ci chaîne bi tamit aimé vidéo yi yéen a gën a xam. waaw comme ni nga ko waxee woon sama gars yi Sénégal am na ndam ci kanamu Guinée Bissau ñaari bal ci dara benn bii bi Sadio Mané moo ko dugal ci penalty yi beneen bi Opa Nguette moom moo ko dugal ci passe boo xam ne Sadio Mané moom moo ko def mu nekk ndam loo xam ne ndam lu baax la équipe bu Sénégal ndaxte tax na mu nekkat ci bopp classement bi am 9 points yu leen ci félicité bu baax a baax di félicité suñu gaynde yi ndax taxawaay bi nga xam ne am nañ ko si jongante bi def nañ lépp ba am ndam ci jongante boobu noonu donte que début bi metti woon na ku seetaan match bi waaye mujjantal ga fexe nañ ba am ndam ñaari bal ci dara waaye nag dañuy ñëw taxaw ci taxawaay bi nga xam ne taxawee nañ ko ci jongante bi muy façon football bi nga xam ne noonu lañ footballee ci jongante bi gis nañ ni côté boobu noonu amul benn changement boo xam ne am na ko ci Sénégal li mu doon footballee démb ak barki démb noonu la footballee tey jii nii amul leen loo xam ne changement am na ci comme bu ñu xoolee premier temps bi comme ak ni ñu ko doon gisee tax Sénégal nga xam ne daan am jafe-jafe ci yenn équipe yi nga xam ne dañ leen doon xeeb jafe-jafe boobu tey amaat na ko ci premier mi-temps bi ndax tey doon na jafe lool pour mu am sax occasion boo xam ne dinañ si mën a xalaat bi ba yàlla def dernière minute bi ci lañ am benn penalty daat koy dugal Sadio Mané jël ko dugal ko deuxième mi-temps bi sax foofu xaw na wàññeeku tuuti ndaxte changement yi nga xam ne Aliou Cissé def na ko am na lu mu changé ci li nga ci équipe bi ba ñu fexe ba am ci deuxième bi waaye daal lu ñu mën a wax daal mooy Sénégal football bi mu yoroon démb ak barki démb moom la yor ba tey amul leen loo xam ne changement am na ci. tamit ñi nga xam ne bàyyi na leen xel ci jongante bi gis nañ ñu taxaw si taxawaay bi am solo donte nag ñi football ñëpp amal nañ match bu rafet waaye ñaañ si xawar bàyyi xel dëgg mooy Edouard Mendy ak Sadio Mané ñoom ñaar sax ku nekk ñi naan Sadio Mané am di match ñi naan Edouard Mendy am di match waaye en tout cas Sadio Mané wane na ni moom mooy star équipe bi moom mooy leader équipe bi ndax penalty bi moom moo ko jël dóor ko moom nag waxoon na du dóor di penalty waaye tey jël la penalty bi dëggal boppam dóor ko mu dugg tamit defaat beneen passe décisif ci ki nga xam ne mooy Opa Nguette mu dugal mu nekk loo xam ne du lu ndaw lu rafet la ñi ko ci félicité bu baax a baax def na match bu rëy Edouard Mendy tamit génn na fa ay bal surtout match bi waa jeex gën nañ mu génn fa bal boo xam ne yaakaaroon neen dugg na du góol yu du n'importe quel góor góol moo koy génne mu def ko en tout cas def na rafet match bu ama am solo nañ ko doon gisee Chelsea indi na ko ci équipe nationale wane match bu ama am solo ki nga xam ne mooy Edouard Mendy yéen nag laay bàyyi ngeen wax Edouard Mendy ak Sadio Mané kan moo ci am di match waaye man de bi ma la jox am di match Sadio Mané moom laa koy jox te dina am ñu ànd ak man ci côté boobu parce que dugal na bi def benn passe décisif ci match bi te loolu gis nañ ni du lu ndaw ci jongante bi doon nag Edouard Mendy amal na match bu ama am solo match bu rëy mais tamit Sadio Mané tamit def na match bu rëy. en tout cas daal li doon xaar si suñu équipe bi am nañ ko mbéy ndam li jël 3 points yi taxawaat ci bopp classement bi waaye ñu bàyyi xel dara que ni équipe bu Guinée bi kanam bi mu wane bi match bi waaj jeex nekk na kanam boo xam ne jar na bàyyi xel ni buñ ko fekk jee fële ci Guinée bu wane waatee kanam boobu mën na indi jafe-jafe suñu équipe bi parce que wane na kanamu équipe boo xam ne taxaw na dëggal boppam génn football di gis nañ ni fay match bi jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi am nañ ko ci seen gants yi ñu bàyyi xel lool surtout kanam bi nga xam ne Sénégal wane na ko football bi nga xam ne moom lay footballee Guinée mën na def match bu rëy foofu noonu ci Guinée en tout cas ñi nga ñaan yàlla may ñu si ndam comme ni ñu mayee ndam tey jii nii may ñu si ndam ñu qualifié CAN 2022 ñaan yàlla tamit bu ñu fa demee tamit foofu nekk suñu premier CAN boo xam ne Sénégal mooy gàddu raw gàddu gi indi coupe bi fii Sénégal ñu fay def ko incha allah ñu ngi koy ñaan yàlla bu baax a baax. waaw kon tey li leen la indiloon tey dem di yaakaar ne bëgg ngeen ci bu baax a baax ñu leen bàyyi ngeen feete seen victoire
di kontaan bu baax a baax di leen wax tamit yéen ñi nga xam ne abonné goo leen ngeen abonné ba tey commenter ci vidéo wax li ngeen xam ne gis ngeen ko ci jongante bi aimé vidéo yi tamit ngeen partagé ko di leen sant bu baax di leen gërëm jaa ngeen jëf.